الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. أيها المسترشدون والمسترشدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كو بغا وقتاني شيخ أحمد تيجاني الشريف تي سيد شيخ نينا الشيخ أحمد تيجاني الشريف نينا موي خمبار nena kuy wut taw nena jappal cheikh moy xambar kon suñu koy bëgg waxtane muy wiss ñu dello ko fofu rek señ cheikh tidiane la ta muy gane adina Serigne Babacar Sy Cheikh Ahmed Tijani Cherif daf ko ko annoncé djoom ñaari wër Serigne Cheikh gané adina bis bi mu gané adina Cheikh Ahmed Tijani Cherif mo tuddu Seyid Cheikh Ahmed Tijani Sy ci lu Seigne Babacar Sédé mo ni ko ki tudde na ko sama bopp ba bis ba dellu see nag lañ ca mottali lañ ca mottali bi Cheikh toogee nag di xaar turundoom bi way ko mu yàkkamti ko wax ko ni ko way ma suñu cheikh ni ko wan ma mu ni ko li ma lay wan kat xajul ci biti mooy événement bi indi mu dugg prison bi mu duggee ci prison bi seen daje ba na mu demee moom la Serigne Cheikh ni lii du ma ko bàyyi mu rëcc parce que suma sët yaa ngi ñëw ëllëg soxla ko moo tax mu bind lépp na daje ba ame bokk yi nag ni ma dañu bëggoon tey ñu waxtaan ci firil leen ko mu ni fa ilayka yabna mohammadin naadaani fiya mun tuxaqiqu jawhara al insaani mu ni naadaani xëcc na ma man Cheikh Ahmed Tijani Sy lan moo ma xëcc si yemmun mooy jikko yu rafet yoo xam ni benn bi rek dina tax ñu topp nit mu ni ko ku ca am benn per ci jikko yooyu rek ñu topp la yow nag takk nga ci am te ma ngay wax fële sëñ Babacar Sy nan ko xuluwun bi kulli lisanin dikru simatihi waaye wa tayibun bi lisani nag dikru simati nee na jikko yu rafet yi Seigne Babacar am benn per boo ci tudd rek
da ngay japp ni lem nga xex mune man nak li gëna tey ci man Cheikh Ahmed Tidiane fi ma won len tak bobu Seigne Babacar Sirango muy ay fiyam mune Cheikh Ahmed Tidiane Serif nak jikko yoyu nek per nek tak ci yow te ben per rek ñu ci top nit muy xima niko jikko yoyu moma ñodd moma xëc jëmale ma ci yow Cheikh Ahmed Tidiane Serif way nañu waxtaan dindil ki yoru matière bi dindil ay ci bok micro beta am tay quoi deng mune ko ci ko yoyu nga xamni ku ci am ben per ñu top la te ki ko rango buñ ko xolé muy nit ñu ni nit ki jamaala mune ko jikko yoyu moma xecc jëmele ma ci yow Cheikh Ahmed Tidiane Serif lutax mu wax moma xecc waaw suñ ko teewluwul rek nak ñu arrêté ko ndax suñu toggé ci taw bi suñu toggé ci taw bi te teewlu wuñ ko dootu ko jar lutax mu wax ni moma xecc parce que pexé bi cheikh daf ko yakamti Cheikh Ahmed Tidiane Serif moy yakamti gis turando bi ba bayiwuko mu ñëw gis rek tubaab yaa ngi defal ay escalier roulant escalier yoo xam ne dañ ci taxaw rek mu fikk ak yow doo dox da ngay taxaw ci escalier yi mu di lay yóbbu moom escalier yi mooy tourné nee na escalier bu mel noonu moom la ma sama turandoo xëccee waaye nee na bi ma ne cëpp dama daal di delluwaat ba fa ma jële woon ni ko man jàmbaar la ci àll bi laay jaar te dinaa egsi waaye soo ma ñoddee rek ba ñëw du ma am mérit te sumay ñëw boo ma ñoddee sumay ñëw man képp may ñëw te su ma ñëwalee sama bopp nag li ma am lépp dinaa ko teeral ci sa bunt ba nga xam ne am nga gantay moo tax mu ni ko fara kitt bi ma ñoddee ba pare ci siyamun tuxaqiqu jawhara al insani fara kitt ma war nag naxwaka jëm si ci yow lan laa war dhahra kulli ajibatin min xikmatin loolu ngay wax farakibtu naxwaka dhahra kulli ajibatin min xikmatin wa dhahra kulli ajibatin min malixati lawsani loolu ngay wax mu ni ko farakibtu damaa war naxwaka jëm si ci yow dhahra kulli ajibatin oto bu yéeme bu mante doon min xikmatin ci sagesse min xikmatin ci philosophie min xikmatin ci wilaya war naa oto bi teere ko ci sa buntu kër wa malixati lawsani mu yéeme ci wayitam def naa ko oto muy ay voiture boo xool rek gis ko yépp ni dëri ci sa bunt nga sànni sa bët ni gan gii teer ku mu doon ñu ni la sa turandoo ba la ba judd woon la 29 décembre Seigne Babacar si jur ko nga tudd ko sa bopp moo teer noonu ci sa bunt kër bi mu ni waaye wa sawqu fiika wa himmati fi raxbati bima jaahilil ayaati qad qaadaani
cheikh nak bari na ponkal mu ngeen di deg muy tuddo cheikh ahmed tijani serif te musuko tegbal ñuko gis ci tariqa bi ñu neew lañu mako wax te ku ko bëgg wëndi rek jox ko alquran niko tek ci sa baram ba xam masla di cheikh ñuko gis ñu neew lañu kem tan yi aju ci mom nak man nga ko gis japp ci benn bu fa dund jeex ndax lele nga dem ci keur nit mu man bopam nga dugg ci keur ga an fa reer fa fanan fa ndikki fa ñu ne la borom keur be la jox li nga passé ko delu te tegulo ko bëd non la cheikh bi jëflante wa tariqa bi mu ne man nak lolu daluma ndax wa sawq fika wa himmati fi raghbati bima jahilin ayati atadani nenako wa sawq fika sama tiofel ci yow sop gi mala sop niki yalla boko sopé rek jeexna wa himmati ak sama yitté roh fi raghbati ci lima motivé tax ma jox sawq bobu ak himma nena ñaar yoyu kat qadani ñoma don tele guidé bima jahilin ayati ci sa gotti kentan yi moy all bu yaatu bo xamni ni bo ci gisé ben kentan sa dund yépp man na cey jeex waye néna fuma tollu rek ma dégg baatu sama turundo mo nan ma ahmad jaaral fi ahmad jaaral fi ahmad jaaral fi mune ma man fiqul illa wa duna ta'aqquli ma ibratu illa wa duna bayani nena ma man fiqul man fiq moy kaddu gu douf ci wax illa wa duna ta'aqquli nena kaddu gu douf ci wax guñ ma indi nena mu ngi ci sama suufu xel ma ibratun nena amul benn xalaat bu ñuy jund tëral ko illa wa duna bayani ludul mu ngi ci sama suufu leeral man cheikh ahmed tijani si kenn mën ci dund lu ma mën la leeral nena kom damay fekki sama turondo nak kuy dem da ngay yobbu serike fa tazawwadat nafsi bi kulli badi'atin wa bada'i'i tabqa 'ala al-azman li munu ñak way fa tazawwadat nena ma bagajo fa tazawwadat ma yobbalo nafsi sama jëm bi kulli badi'atin ci bépp xam-xam bu yéeme boo xam ni doo ko gis feneen dañ naan la lii ci cheikh ahmed tijani si laa ko jukk a dégge ci moom laa ko mujjul dégge loolu mooy badia parce que yàlla mooy badiau samawati wal ard dañ ni yàlla asamaan ak suuf ku ko bind mu ni man kenn fekku ko ci ni yàlla fente asamaan ak suuf neena non la fente ay xeeti xam-xam yoo xam ni ci sama dënn bii la jógal man cheikh ahmed tijani si ku ko dégg ci man nga ko dégg neena badia bu mu ci doon rek neena def naa ko yóbbal mu ni wa badaa yi neena li ma ci am tabqa ala al azmani neena jamono yëpp jamono bu ñëw ñu ni leen ah yéen sëkk yii de lii ci seen maam cheikh ahmed tijani si la jógee wante déggoo ko feneen de nee na tabqa sama badaa yi sama xam-xam yooyu nga xam ci man rek la jógee nee na tabqa day des ala al azmani ci jamono yëpp ba ma àddina di tukki ku ñëw boo bëggee yéem xam-xam ñu wan la lu cheikh ahmed tijani si bind waaye
mu ni war a aytu war a aytu waaye nag ma gis an naka niki yow xaamilun lirisalati wa alimtu baadu an naka surru amaani dama ko firi ci gàmmu okaam gi benn góor ni ma ngëm lan mu ni war a aytu ma gis man sir ahmad tijani si ni an naka ni ki yow sama turandoo xaamilun aji yenu nga li risalati ci risala sayidina mohammad wa alimtu nee na ma xam baadu gannaaw bi ni an naka ni ki yow sama turandoo sirru amaani yaay sëkkre sécurité ba benn góor gu jàng te mën a tudd yàlla ni bëri laaj ma ni ma nga ni lan ma ni ko sirru amaani mooy sëkkre sécurité ba gis nga Cheikh Ahmed Tijani Seri bu dul moom diine du am sécurité bu dul moom tariqa du am sécurité waaye ci ko donnit bu dul moom diine du am sécurité tariqa du am sécurité parce que mooy secret wa ra'aytu annaka li risalati xaamilun wa alimtu annaka baadu sirru amaani mu ni haada dema ko yëral nag mu ni haada mu ni haada lii nag nizaamun fi lkitaabi muqaddasun qad kalla gayruka anhu bil itiyaani mu ni haada lii nag nizaamun mu ni programme la muqaddasun bu ñu organise fi lkitaabi ci téere yàlla bi waaye qad kalla gayruka ku dul yow ñu lott na bil itiyaani anhu ci indi ko niñ ko indee Cheikh Ahmed Tijani Serif bi muy ñëw li xewoon mooy bala ngaa am benn martaba da ngaa def xalwa te xalwa ya ngay jote martaba diñ ko def ñeen fukki at Cheikh ñëw xewil xalwa martaba ma nga daan décroché ci ñeen fukki at soo jëlee tariqa bi soo laazimee wasifa rek daal di koy am bu at mi dee ñu defal la sa relevé nga xool li nga fi jàng ci astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum li nga fi jàng ci astaghfirullah li nga fi jàng ci salatu alfatixi li nga fi jàng ci la ilaha illa allah li nga fi jàng ci jawhara li nga fi jàng ci fatixa li nga fi jàng ci subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun buñ la wanee relevé bi ni la lii moom nga am ci atum ren nga ni lii fu ma ko waxee moo tax soo dekkee doo ko mën a jeexal moo tax Cheikh ni la yaatul xol ba sa dëkkandoo yi sa jabar yi sa goro yi ku la mas a sob su ëllëgee loolu nga am nga ram ko ci moo tax haada nidaamun fi lkitaabi muqaddasun qad kalla gayruka anhu bil itiyaani mu ni tabaqtahu wafqa alzamaani wa xukmihi waaye nag wa casamtahu bi inayatin wa damaani fan yee nag mu ni Serigne Moustapha sama turandoo nag nit ñaa ngi koy roy ci tabaqtahu wafqa alzamaani mooy da nga koo appliqué mu dëppoo ak jamono wa xukmihi ak akkay jamono mu ni ko waaye nag affaire bi fiñ ko mën la royee mooy wa casamtahu bi inayatin wa damaani wallahi tabaqtahu appliqué nga ko wafqa alzamaani mu dëppoo ak jamono wa xukmihi ak attay jamono waaye nag wa casamtahu nga ñoŋal ko bi inayatin mu ànd ak jagle ya mu am wa damaani ak garanti ba mu ni foofu nag lañ mënta royee sama tërandoo waaye tabaqta wafqa alzamaani def lu dëppoo ak jamono nee na ñëpp mën nañ ko ñu ngi ko ciy rëy waaye wa casamtahu bi inayatin wa damaani nee na booboo des nag juróom-ñaari jawharatul kamaal yi mu la jox boo ko tëggee yonent bi ñëw
hadanatul jumaa nga ni a'udhu billahi minash shaitanir rajim yonent bi ñew neena garantie bobu neena gaay amuñu ko dak wa asamtuhu bi'inayatin wa damani fa ka'annaka al-furqanu fi i'jazihi haqqan wa fi al-idahi lil-furqani muniko fakka annaka mungi melni yow sama turando al-furqanu yaay al-qur'an fi i'jazihi ci lotal jumul lotal arab yi daan wax wax bu doof ci way al-qur'an ñew du way ba nopi upp doole liñ doon def mu jaaxal leen muniko ni al-qur'an jaaxale fusaha arab neena non nga jaaxale nitu yalla yi haqqan muni deug deug nak muni way wa fil idahi neena suñu la indi le problème ba nga diko leral lil furqan neena ni al-qur'an bi régler situation neena non ngay régler problème buñ la laje waye kiko wax mo feñ ci mom way deggal rek cheikh ahmed tijani sharif wala taqrabu mal al-yatim xam nga nuko cheikh firé neena lolou yalla yonent yalla musa la ci waxal te fuqaha uy japp ni ala lu jëm motax ñuy wax cheikh nak neena lolou yalla yonent yalla musa la ci waxal ñu ko luy lolou muni musa moni won yalla rabbi arini anzur ilayka yalla won ma sa bop ma gis la neena muni ko lan tarani muno ma gis walakin unzur ila aljabal in istaqarra makanahu fa sawfa tarani muni ko xolal montagne bi fuma genné limay genné ci man fuko montagne bi resisté nga japp ni duñ ko mëna resisté way fa lam mata jalla rabbuhu rek ja'alahu dakkan neena ba yalla woné lamu woné rek la montagne bi exploser don pend pundi mo xam lo Musa mu xam ni ko yalla ni ko ni ngi def mu ni ko tegal ci souf cheikh ni parce que lolou du ceru Musa mu ni ko mu ni lolou ceru jirim bele te moy sayyiduna Muhammad mom la yalla di recevoir fa kana qaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha kon bu ñewé ni len gis na lama fa gis afatumarunuha ala ma yarati yen demu len mutafaka annaka al-furqan fi i'jazihi wa haqqan wa fi al-idahi lil-furqan fa ka'anna ma ikhtalatat bi ruhika kulliha ayatuhu fadlan min ar-rahman fofu affaire neena damay xol sama turando neena ma analyser ko neena ma gis sama turando jikkom nek café alquran nek mew neena ñu mélanger len neena ni café mew di mélanger wo neena non la alquran mélanger wo ak deretu sama turando moma wax bil lisanihi seyd cheikh moma wax bil lisanihi nima tuf nga sama turando man ko ha munima suma san wéru ci pie bobu muy wéru ci jakkati soko dande nele da ngay gis mbugu muy def ni ndax ni xol bi di def neena da ngay deg ni xol bi di dalé ci pie bi nga diko deg muni da fay mujju fi mu tok da fay ñak ba dañ ko fay fek soti ko bagu ndox muni mo pied bim dan wëru moy sariyatu dhahab motax bi mu gënné adina ku wëru ci pied ba rek dé ba mu ju nit ñi ni waaw li lu mu doon ñi dé ci jakk jëp fi la ñuy dé ñu sét ko ndekete moy pied bi xex dan wëru muni ma sama turando tension 40 la dan doon
parce que yonent bi la alquran jaxaso ak deretam te yonent bi mo jël deretam tekir ko cheikh mu jaxaso ak deretam motax tension bi don yek nonu bim koy febar yonent bi niko bu ko faju ndax du wer waye do la ray nak waye lolé cheikh ahmed tijani cheikh def nako ak sayyid cheikh ahmed tijani si waye bi won ci kafu mew la ko def juroom ñaari at la am juroom ñaari at la am turulum won ko ben kaas niko xolal ahmed mu xol ko mu yabbi am lu genn ci gemmiñam nek mew parce que bobu juroom ñaari at la am mu gokk ko ci kaas bi ba mu fess mu ne ko nanal mu nan mu ne ko jeexna jang sax doto ci son tere boni rek xam la ci bir yeb mu ne bayiwuma mu ne sama turando bayiwuma ba daf may wax ni ma cheikh da nga bëgg lecture moy se goût da nga bëgg jang wante nak ben tere mu nek djuroom ben page nga bëgg ko yeur ba mu jeex mënuma ko supporter del yeur fohres bi deug li ci biir fohres moy table des matières muniko amma nak li nga soxla boko soxla bul son ubir rek so ubé rek diga ci yam néna motax suma ubé téré sax lama soxla won néna sama trolo da ci tek sama baram ni ma mu ngi di فكأن ما اختلطت بروحك كلها آياته فضلا من الرحمن فكأن ما جي ظن اليقين له دفكو وورد فكأن ما اختلطت بروحك كلها آياته فضلا من الرحمن nena aya yi dafa jaxaso ak sa deret muni lolou nak pexe du ko maye ngeneel la lu joge ci suñu borom innal fadla bi yadillahi yutihi man yasaw yalla mo koy joxe yonent bi mo jox cheikh mom deret dina jël jaxase ko ak deretam wante comme cheikh ahmed tijani cheikh mi turundom bi xamna ni nitu jamono la motax mu jox ko ko jaarale ko ci leer mu don mew mu nan ko ci jamono Seyd Mansour mas na ko netti Seyd Mansour bu Seyd Babacar Sy la wax mas na ko netti fi ci terrain bi ci buntu préfecture muni Seyd Cheikh daf ma nax ñu ni ko ha muni dañ dan def suñu masana bindam du ko jang daf ko fay wacc di dessiner muni ba mo muju top ko ci waye su tari jotté mu tari man duma tari né Seigne Babacar ni ma bu ko top waaw muni motax man dama dan jang ba suma xaxta diko mu don deret motax ku jang la mom Seigne Mansour ma len ko wax ben dom soxna raw ko ci jang yeur xam nga lutax ke mom bu son kaas ba tax وجعلت الدنيا العالمين شقيقة للجنة العليا توبة جهل فيخنو سدنو
ca ndox mi kat mo nuy garantir duñ dem safara te xewal su ngeen fi joge toyaay bi ku ngeen bañ mu dem safara na ci laal ma leen ko wax وجعلت الدنيا العالمين شقيقة للجنة العليا بكل معاني وايس خول الشيخ رك تالي بالتيجان بي شيخ نينا سو خاري بألك سو قدوك الجنة داي ملني لي يونينت بي أمون أمو مكو تي يونينت بي يالا دفاي باني mu duggando ak nit ñi aljanna nit ñi di teen di xol taru aljanna muy teenando ak ñom motax mu may ko occasion bi laylatul isra'i mu dugg aljanna visiter ko ba su nit ñi ñewé di yému fekk mom gis na ko dem parce que ku gis lo mësula gis yému waye mu may ko cheikh moto aljana ji fi lay commencer wa ja'alta dunyal alamin adina bi mom nga def shaqiqatan saykhaliku lil jannati alulya ta aljana ju kaweja bi kulli maani mo andak maani yeb muni hazi adina bi li tarbiyatin dang cey def la la war bo liggey da ngay xamni liggey waru gar la nga yengu wa tilka bale li rahatin so demé noplu nak maana huma adina bi ak aljanna fil khayr wal ihsan def ñu fi ci adina am lu rafet fele ci alakhirah lu mu ci tek wa abayt adina du'fi la mustakbiran ورفعت شأن الدين بالإيمان نانا يو سما تروندو وابيتا بانغا دين الضعف دين جو اندك دويدي موتا غيسغا كي بان دين جو اندك دويدي كوكو بغا دويدال سي ادونا داي بان باسكو كوم سوكو ووي سي دين سا سو اندك دويدي مو بان كون ادينا كين منوكو سي دويدال واي نك لا مستكبرن ري تاخول wa rafa'ata muniko da nga yekati sa'na dini tabakhum ngam bil imani ci fondement wu da nga yekati tabakhud dini bil imani te ko ci fondement wu ngam wax bu reey la gis nga leg leg nit lim lay won ci biti lamul lal ci souf bokku lak la ne ci biti lele nit wolo ci dine ba nga ñew wursiko gis ci zahir ba fekk adina la lal moy fondation ba so ñewé mu jaar ci dine jagalé ko adina am lekké lako moto warafa'at sha'na dini bil imani tabakhu ngam bi yang ko yekati tabakhu dine bi yang ko yekati bil imani tek ko ci fondation wu ngam lawla kama dhaharat lana asma ramza yef ya ngok nak lawla kama dhaharat lana asma'uhu رمزا لكل حقيقة وكياني من اللولاك بدلون يو سما تورندو ما ظهرت لنا نينا دفين كنين تاي أسماؤه تري يلي رمزا لكل حقيقة نينا بيب حقيقة موي رياليتي اسانسيال بما جاكار لول نينا مجيسة سيمبول با وكياني لب لو اكزيست لب لو نيك رك نينا ما گيس تورو يالا
su xolé garab gi gis ci turu yalla xol ci geej ga gis ci turu yalla deglu ngelaw li gis ci turu yalla xol suuf ci gis ci turu yalla parce que lepp dina ci gis turu yalla ramzan li kulli haqiqatin wakiyan moto soko fekke muy sonu ci mala turu yalla batax nga fekk ko ci xeer wa mu tok ca turu yalla batax nga fekk ko ci tefes ga mu tok fa nga xamni turu yalla batax nga fekk ko mu dugg ci bir geej ga difa nur nga xamni turu yalla batax muni sama turando neena moma won asma turu yalla yeb neena haqiqa bu ma gis rek symbole ba gis na ko ca neen lu existe rek gis na ca symbole turu yalla bobu ñi ni ko num la ko wone muni baun baun tasiru tanqulan wa bisayriha ولدت خطوط مشيد البنياني مو فور واي مني باون مني تومب التوحيد لا بو يالا دنك ميسيون تسير مدخ تنقلن سي توخو وبسيرها ننا دوخ غام دون دوخ ولدت سي لجوري خطوط بلان مسيد البنيان بوي دغرال تبخو حقيقه تي بابي بابي موي بلان و مور بي بابي موي دون سونو تبخو كيرغي بابي موي دون شامبر ا كوشي بابي موي دون سال يي ني ريونيو بابي موي دون تانت بي ني توري بابي موي بوت بي soné so tégué pel bi rek bo yëkëté rek mu def pax pax bobu tombe la pax bobu mom ngay jël diko continuer rek départ ba nga né mo continuer moto soy bind khatim soné tégg khalima gi rek ba dikna soy bin musallas bi nga tek ni bismi lahi rahmani rahimi alhamdu lillahi rabbil alamin moy musallas nga tim ko moy plan nga ni li ay cage la te fekk boba bala motax ci la joge sax faf mom bindatul bismillahir rahmanir rahim mam cheikh bindatu ko de ba rek suy bind ba bi rek lay bind nonu bayiko nonu ci loxom ba un tasiru tanqulan wa bisayriha ولدت خطوط مشيد البنيان لغي نك موغي واخك غاي ووتاني خمنانو مو لاج لين 63 با لغي كين تونتو كو 63 موني ما نقطه التوحيد قبل بعشها غاي ني تك موني ما بسطه الخط المديد الثاني gaay di tek mun tuyat bi tawratil kalimi wa huriyat bi makaminil injil lil ruhbani wa ata biha sab'ul masani asuhuman bi hurufiha hifdan li sab'i masani
فغدا بها للناس كل مصالح تؤتى بلا عجز ولا إدمان. الله من ما نقطة التوحيد قبله تنب التوحيد بمنك أنن تتجغل ما نجل لا تنب التوحيد بابو فن لن نكون بمنك يتتقم ما نجل كوي لا جتني تموي باو بسم الله الرحمن الرحيم بوين بابو muni nen la muni amon na tag muni mangi laaj nit ñi digënté tag bek nen bi luñ ci xam ba légui mu ngi koy laaj ma bastatul khatil badidistani neena nen bi tojna genn ci tag mi neena def na reud muni reud yu ñaarël bi ci bismillahir rahmanir rahim liko ci indi lan la bismi reud bi ñaarel bi ci souf doonu la laaj lan moko ci indi te sude ci benen bismi alif bi day fete ci kanam boy wax bismi salih njay bismi joju alif bi ci kanam lay nek wante bismillahir rahmanir rahim bi mom dafa jitu babbi muni mangi laaj lan moko séparé ma bastatul khatil madid thani bin nan bi toje ba def reddu ñaarel bobu muni lan moko indi ken tontul muni tuwiyat bi tawratil kalimi dañ ko laxas def ko ab dank neena duggal ko ci tawratu yonent yalla Musa muni wa wuriyat ñu feñalat ko bi makani minil injili ci liñu neub ci injil lir ruhbani neena mu ngi ci injil waye neena labbe yi gisunu ko motax ba mu deme France fekk fi ñu ni ki su magge fi daf ñuy jaxal nañ ko ray ñun nañ ko ray doomu babakar ci bi ñuy wax cheikh tidiane su magge fi la jël serigne la jël tubab parce que li tubab yi jang jang nako te mo raw serigne ci kon nañ ko exécuter purement et simplement nañ ko ray nañ ko fital mu dé mu genn ñu ni voilà le marabout feu ñu sotti ko ay bal mune len yena dof man doomu babakar si ak asukan bi may juddu sama turando cheikh al hajj malik al hajj abdou hamid kan ñu dawal sen beut mu dem ba ca maba jaxu ak abdullah walimata khumma lañ ca waxante ñu waxante ko ca sama turando jox sama seigne babakar si sama tour annoncer ko lim ko annoncer ngeen yaakar ni al anasir al arba'a nit man na ma ci ray yeen vous trompez d'époque je vous dépasse de loin bal duma ray parce que man jundul muhaymin la la khawfun alay wala huzn yuzaa'izuhu wasta al qira'ati té man duma am luma protéger duma tak gant duma out masque duma sol gilet pare-balles té sen bal yi mu ngi dal ci sama yaram ni té duma lor ñini bi soti wul ñini kon nak nañu ko essayé ci benen bima kamil injil lir ruhbani la lay wax de toi bi so demé paris labbe yi fa nek
amna ci ay labbi yu am secret di wax ak neew yi suñu la natto manu loko ñu deug ci seen xam xam yoy ray la ñu ni kon munu ñu ko ray nak ci al anasir al arba'a nañu set le plan mystique ñu yobbu ko ci ben ay sekk yobbu ko fa xaju guddi ni koy xam nga homme de culture nga mu ni bien sûr ñu ni ko dañu bëgg nga visiter sekk yi nga xamni fi lañu denc ponkal yi nek ci ci seen diiné mu ni d'accord ñu dem labbe yi nek fofu di ponkal yi ñu def lañ dan def te suñ ko defé wax ak neew yi ñu diko deg bi yoon ñu def ko rek neew yi ni pat ñu xolante mu ni pat rek di yeesu ngom man ni ku ko yegul wa ngir ni fi diw lañ fi sul ñu ni waaw ñom ñi ko ba sante bam yag mu ne len di lan la ni len ni ngeen di jang ni ngeen ko jange nonu la jumu len ci fekk boba kenn ku ci nek yaangi nan sa morom fatali ma parce que man dafa melni dama jum ndax formule bi jang na ko mais affaire bi kiul ki ni ko ni la ko jange ñom waxuñu ko de waye mu ne len formule li ngeen jang jumu len ci secret bi mu ngi fi ñu ni ko lan mu ni len secret bi ngeen doon waxe ak neew yi buma taxawé suma joxewul ndigal du ngeen wax ni len lu nit di jariño ci diine Aïssa ci sama loxo bi la nek lu nit di jariño ci diine Muhammad ci sama loxo bi la nek kon noppu lu len moto bi makaminil injili lir ruhbani ñu ni ko kon nak legi li dess moy yow sa protection tegatuñ ko ci loxo Sénégal ñun tubab yi ñolay protéger suñu bop motax am ponkal day joggé Dakar ñew fekk ko fan résidence dafa mujj sax wutal leen kër di leen ci yob motax wa wuri yak bi makaminil injili lir ruhbani neena ma nga ci injil wante neena labbe yi xam nga ko nebb nañ leen ko neena nebb nañ ko labbe yi muni wa ata biha sab'ul masani ashuman bi hurufiha hifdan li sab'i masani xana kon catholique yi jël nañ sen wal juif yi jël sen wal han ñi jang alquran ci dess nak muni wa ata biha indinako babi indinako sab'ul masani jurom ñaari ñaar ya moy lan fatihatul kitab bi hurufiha nena mu andak harafam ya hifdan li sab'i masani nena moy garantie wu fatihatul kitab nena fatiha nena dañ koy toj nagu fatiha nena dañ koy toj nena suñu toje nagu fatiha nena dañ koy def fukki nar ak ben nena ben nar bu nek amna ben harf bo cey tek waye nena amna ordre nak bo soxla lu jak
nga jaaré ko ci ordre way néna so bëggé tukal adina moko wax dé ci lamiñam néna fo bëggé tukal adina néna dang koy jaar ci désordre bi néna soko jaaré ci désordre bi néna so jangé formule ba 11 fois néna so né yalla tukalal adina bi néna bu sa kaddu daano rek néna mu tukal adina bi mota atam seigne ablaye diom niko waw wa nga xam li ba pare nak ñu di la togn mune ko limako yalla xamal ba pare jël ma togn kat yi motax du ci duma ci xam comme xamal na mako ba pare xamni man nako ba pare mu jël ma togn kat yi motax duma ci xam duma wonk duma len def dara waye nak attention mom du def dara waye martabam nak dina defé bamu togué nu def la martaba bi juk ni day def bamu togué ni du def le turondom juk niko man nak légui may def dina ci ñew wa ata biha sab'ul masani asghuman bi hurufiha hifdan li sab'i masani فغدا بها للناس كل مصالح كل مصالح في الدنيا والآخرة في الدين وفي الطريقة تؤتى بلا عجز ولا إدمان نينا بابو بكت موني خمغ فموج نينا ينوكو ها موني لونيك بغ تلو باح تي أدنا لونيك بغ تلو باح الآخرة néna ñu jox la ko té néna do tok di zikkar ba say tank nagam wala nga tok di zikkar ba sa ginnaw lunk amna benn talibé benn talibé talibé mom lay wax dé mom sey cheikh su nit amé problème wara dem tribunal walaw da ray nit lamuy bind ay reud rek la koy def jurom ñaari reud ni la xol ko nga xol ko mën la jeggi ko nga jeggi ko mu def ci deux muy babbi so deme lu procès ba graw dañ nan da demal ñibi te talibé seigne cheikh tidiane sila ndaysan fatou na nak ta bila ajzin wala idmani motax dula jox lu reuy ñaan yum lay jox sax ñaan yu gatt la so beugé ubbeku muy ubbeku so beugé protéger wu mu protéger la nena umanna unna jika fi ta'addudi sa'ihim أمناء هذا العالم الجسماني نينا أمناء النهجك سنجر ميو الشيخ أحمد تيجاني شريف نينكي وولو بانيو نكتا أي نجيب في تعدد سعيهم نينا سولين خولي كسين لمو أكتيفيتي نسيني أكتيفيتي باري دولين منا خمك أمناء هذا العالم الجسماني do len meuna xamé ak ni amé aduna bi diko doxal ñun ko am ni fakk annahum fi zikri wal adab alladhi fi dhikri min mala'is samar ruhani neena so len betté ñi wazifa wala ñuy def sen hadratul jumaa wala ñuy jang sen taysir neena wal adab alladhi fi dhikri nen discipline bi ñuy bolé ni ñuy jàngé la ilaha illallah ak ni ñuy jàngé jawharatul kamal ak seen malan mu wéx mi ak seen yéré yu wéx yi néna so leen xolé da nga nan ni duñu ay nit ay malaaka lañu néna ñu genn waxu dugg bureau genn bureau teural réaliser néna nga ni haut fonctionnaire yi ci kan lañu dépendre
diine ni oké adina ni oké man ci diine ji man ci adina bi fa kaannahum fi dhikri wal adab alladhi fi dhikri min mala'is samar ruhani wa kaannahum waqtan nashati li ahlihim wa li qawmihim bi wadhifati sultani way ku mandu la nak ñu ne ko ñepp mun ya ñi tuddo tariqa bi nak bari nañu way ñi ko ci appliquer ni ko cheikh indé ñoy ñi ma jëk wax way lélé nga gis kuy tuddo tariqa bi té melul non nak illa sharadima yajhaluna haqa'iqan lid-din aw yabghuna hukma al-jani néna ludul ay bennat bennat nak néna ñom diiné dañ ko réré néna bañu ngi sakku sax atep aji togn ji té moy iblis nek ci diiné ba paré ni iblis kay atema néna fa na am néna ñom kat yu aduna al awamira dañuy lazim di wazifa di hadara ghaflatan waye dañ koy def ci ciaganté waye rawna kullal khairi fil udwani ñom yaakar nañ ni yiw yep mu ngi nek ci nono rek ñom japp nañu ni han yiw nekul ci leneen ludul nono rek illa rijalan yad'una taqayudan neena ludul ay goor yo xamni ñu ngi wote ni tanku nañu lakin bi ahdi nafsi wash-shaytani muni waye nak tanku nañu de waye neena ci seen kol rek bakkan lañu tanku ak kol rek shaytané waye tanku ñu ci li cheikh ahmed tijani sharif teural akhazu ñom jël nañ tariqa bi walakin la li khulqin tahirin waye boole wuñ ko ak jikko bu rafet tariqa bi bala mu la mëna jariñ nga boole ko ak jikko bu rafet wa ataw dik nañu ci bir groupe bi walakin la li qalbin hani indi wuñu xol bu sopp yalla innal hayata neena dundu tariqa bi ta'udduhum ka ziyadatin lil hamli fi ma'nam min an nuqsani neena xam nga lu len tariqa bi di limale ñu ni ko ha muni waji taxan sayu matam muy ay ganj neena mu jël ay pognat yu ndaw neena ni waji tegal mako ci kaw neena tegal bobu day diisal waji rek waye neena boko xolé neena manam wagne ko sax lay doon parce que so egge soy boyal ñoy jëk tak birex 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 waye buñu takké do tib ci ñom ay xal duñu la togal añ do ci tal benen tal mbop lañu mota ta'udduhum ka ziyadatin lil hamli fi ma'nam min an nuqsani ñom fahumul ula yatajawwaluna bitalatan wa yulattikhuna maharim al ikhwani neena moy ñi nga xamni amuñu programme buñu xeyé rek di wër loy dox dama jaaroon fi rek fo jëm damay doxantu rek luy sa programme man de tay xana set gaay rek way latikhuna maharib al ikhwan neena ku amul programme deri gor yi di sa programme motax mo ne neena ñu seug ci deri gor yi rek diko tilimal way bëccununa al aghniya ki amul programme ko gis te mu gor gorlu ba am dara nga talal ko sa loxo ni ko sa way ya fi ne de yaay ponkal mi li ghinahu mo ngir wut ca ñaari temer wa yuharibuna a'immat ar-ridwan ñom ñi nga dëkk di xare ak ñom bëgguñu ko baax muni hada li may wax nak man cheikh tidiane si wa inni la ukhalifu unsuran huwa fil iradati nash'atul akwani neena hada li may wax
wa inni niki man cheikh tidiane la ukhalifu unsura neena wutewuma ak element bi nga xamni huwa mom fil iradati element ba neena ca nam namu yalla nashatul akwani moy sosu mbindefi mana dafa bëgg wax ni wutewuma ak yalla ci bind gi mu bind nit def ko muy sangu mbindefi la la wala takrima kuntum mu'aridan hatta akhud al-yawma fi dhashan neena dedet neena li yalla wax ni wala qad karamna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila yalla neena ma teral dom adama may ko neena suy lek lekin wu tey lay lek nena bu amé soxla ci djéré dox ko ca nam ko nexé nena mu am soxla ci djéj dox ko nam ko nexé nena mako gënal nak mom dom adama mu gën ci lu bari luma bind señ cheikh ni teranga bobu kontruma ko nak bay wax li ma doon wax muni lakinnani wante man cheikh tidiane sitay law kuntu faddan jafiyan su fekkone ni dama nek ku bitt ngene nek ku wow neena ehwal makarima neena ku sop jikko bu rafet la fi safa'i janani ci sama selu ko xol nak waye xamna ni ni wawul bitt ngene wul motax mun ya lol sax munuma dal ni ma juddo ak fi ma juddo ku ci juddu do mel non muni wala qat wulitu affaire bangok nak wala qat wulitu man cheikh tidiane si judduna wali ridan dakorna bi wiladati ci sama juddu li wiladati ci juddu gi ma juddu fi manhaj tijani ci ngirum cheikh ahmed tijani sharif wali annani ndax man cheikh ahmed tijani si sumitu dañu ma tudde min amrin ci ndigal bihi bu joge ci cheikh ahmed tijani sharif kon fa jazal ilahu yalna yalla fay fatan serigne babakar si mi nga xamni samani moma tudde bihi ci cheikh ahmed tijani sharif le 29 décembre 1925 Serigne Tidiane Thiam men momako netti neena ma nit ñi dañuy wax ni Serigne Cheikh dañoo bind turam ci yaramam munima lolu nekkul de maniko mam nit ñi wax nañ ko de munima ah man nak gannaaw sasfamba ak sonna asukan mi ko jur ci sama loxo yi le seigne cheikh jëk tege maniko kon lo ci wax werna munima bimu amé ñaari wèr motax wax bimu wax ni bimay wey seigne babakar hein nena nek guma embryon nga xamni waxna deug de araftuhu dal khalifati qabla kawni janinan iz arahu wa iz yarani bi nuril ghaib hatta jaa amrun wa amrullahi fi tayyil masani Allahu akbar nena bimay way seigne babakar nena nek guma ci biru jigen ñu ko kon foko waye muni ca leri ghaib ya ca malakut lañu gisante ruham gi ni balé sama ruh ni balé yalla dawal film bi muy kenn ci jamono mu dawal film bi may kenn ci jamono mu xol ma beut ciofel bëgg ma jur ma yéne ko sama bop ruham won sama ruh mu jur ma
ولدت وليردا بولادتي لولادتي في بنهج التجاني ولأنني سميت من أمر به فجز الإله فتن به سماني سنتي جانما بمغاني أدنى غناو ساج فامبي أكسونا أسوكان مكجور كي سما لخول جكت تغي منما بمو أمي نياري وير كي برجن نون لمكو بخي non la mako waxe ci bergen bergen ci bergen du berceau de moy biru jigen munima ci la cheikh ahmed tijani sherif wax seigne babakar siniko sona asu ki mu eumbu gor la tudena ko sama bob مطالف هل من سبيل منيما le 29 décembre منيما سيغ بابكار سي جوغي داكار دي نيو ندار مني بيس بوبو موتا il faut tawbe wacc منيما بيس بوبو دا فا لاي لاي بو خامني متر سي سا كانم دوكو غيس با اوتو يدي تال فار سي بيتيك néna seigne babakar ni tegg tankam ci garu ndar bi rek néna lay bi ni firet néna mako téruji kon xam nga événement ba mom moko dund mu ñew yendo ak soxna asu mu di len bernde néna ci minuit la seigne cheikh gané adina néna seigne babakar bimu ñewé tim ko néna niko astu mëno mo wona wax ni li nga yendo néna soxna asu da ko ni bëgg wa tariqa bi bëgg rek té tuddoguñ ko dé mota sona su borom kashfu la won néna fofu néna mam alhadj abdul aziz ñew néna ni seigne babakar seigne ci jan néna ma ngi taxaw dé néna ni quoi ki dé mom amul wax ndax ya togon ñepp sédé la nga ni suma amé taw bu gor yonent bi la koy tuddé ka ca top sama mbokk la koy tuddé muy alhadj mansour waye ka ca top nak sama xarit la koy tuddé muy alhadj abdul aziz muniko kon nak yonent bi amna cieur elage mansour amna ma ci dess néna seigne babakar ni quoi gan gi nak dafa indalé touram néna mu jox ko lam ko jox niko duggal ci neeg bi nga jang ko néna bimu duggé ci neeg bi dafa dajé ak cheikh ahmed tijani sherif néna mu niko bi pour man la sa bass nak mu ngi ñew waye kenn bindu ko ci yaramam cheikh ahmed tijani sherif mo wax ak mam alhadj abdul aziz niko bi pour man la dal di teuf li ci nopp bi jang ci lam cey jang waye seigne cheikh tijani si moy kenn histoire bobu amna kat digeunte bi ciow amna fi ba keur gi nek ci conflit ba ñu jubo at mi mu defé jubo gi mam abdou ñew diko setsi ñew fekk ko ci salam bi fi sonu safiya nek ñuy waxtan seigne cheikh niko gis nga niko xam nga cheikh alhadji maj dafa dag dundam seigne babakar si dafa dag dundam muniko ñaari dund yoyu ma garantir ni dina ko bolé ak sa dund nga agalé ko muniko gis nga ba ma juddo ci ndar muniko nga ñew japon ni gor gi man la lay tuddé sama turondo wax la lim la wax ci man fonk gim nga fonk sama turondo tax nga daw sa keur djel fa ben manto ñew sangé mako yekna ko kenn netilu mako ma ngi tok muniko gis nga sang bobu nga ma sang ngir don bañ seddu ndar bi lorma ci la la sama turondo di defale lo xamni di nga bayyi ci tiwawon lu ñepp di seen te boba tambalé gul soror balé wala qat wulitu ولي رضا بولادتي
لولادتي في منهج التجاني ولأنني سميت من أمر به فجزى الإله فتن به سماني وخجا جيخنا موني من كان دوما شانتاج وخجا جيخ موني من كان دوما شانتاج شوقي إليه نينا شوقي إليه سما تشوفيل تي شيخ خزانة نينا شكلا min fadlihi buma touché ci banku sama turando wa sawq bima touché sak bobu ba nopi akhnani neena doyna ma richesse comtan kom kom an kulli lwara adina ak nit ñek jinne yek ñep neena nañ dem neena bama amé bama touché sagu tiofel bobu ci sama turando la won gannaaw aduna ken mënatuma jaay dara mota ken duko santage bëgg njabot sax motax legleg mu di len bëggal ci yenn yi way amna chèque bo xamni ni ku ko xiss touché ba paré té mu woor la ni banque bi benn la té mu woor la ni signature bi benn la té mu woor la ni ni chèque bi benn la té mu woor la ni ni ko seddul du am nga wan gannaaw lepp ci am ciir ci lepp mu lepp amna lu gën lepp lu mu boof degu len lima wax de ku am ciir ci lepp ba pare muñ lepp amna lu gën lepp lo boof shawqi ilayhi khazanatun min fadlihi wa shawqu an kulli lwara aghnani dañ ci joom nak xam nga ñom tasawuf lañ bind waye tasawuf la wa tasawufi ak samak yu xamtelu li maqami ahli hududihi ci jot maqama ñi sama turando ciirel doyna ma wa tawassuqi ak sama degeerlu bi qawaidil arkani ci plier ponkam yi waaw moy moy ci ponkam yi muni la khassati de mom la ci tek de neena jeexna neena man cheikh ahmed tijani si nena suma don def bakar ken duko bind nena suma defé krimit nena ken duma atté ndax sama turundo joxna ma lam may jox ba paré muni muni la xassati det sama tilim am mawridayhi tazuduni aw lal jarimatu taqtadi khusrani nena tilim nena du té ñaari mbalka yi sama turundo am té moy mbalkam sharia ak mbalkam haqiqa nena tilim duma ci té nan aw lal jarimatu nena krim wala krim taqtadi khusrani di waral sama perte man motax kum ray nga perte dem safara ñu bindal ko tiyaba yow ñu bindal la bakkar ndax man sax afnaytu asbab al hayat dirasatan il est courage afnaytu jeexalna asbab al hayat sabab buntu yi ñuy jaar pour di ci xam dundu nang koy sabab lo ak buntu ya ngay jaar neena buntu yeb jeexal na ko dirasatan ci yir di wax moy luñu bind mu ñuul rek jang na ko lu feñ ci biti rek ñu war ci xame dundu jang na ko moy riwaya way riwaya
su andul ak diraya du doof wa balawtu gannaaw bima jange lepp ba pare wa balawtu ci la natou nak kul wasa'il al irfani moy yi ñuy jaar pour xam yalla yeb neena natuna moy yeb ba jexal ko tak kon xam xamu zahir kenn dootuma ko jaay waye batin ba nga xamni ni ci sama digeunte ak sama borom la neena moy yeñ cey jaar yeb pour natou yalla pour am ci xam xam moy maarifa neena jexal nako ñu ne ko xana kon do am serign muni waye wa qad intaha kullun li halin wahidin min an utalibahu bi kulli amani neena lepp fa mu mujju neena ñu ni ma jeexal nga sabab bi dund yi jang ko ba mu jeex nga natt moy yi ñuy jaar ba xam yalla waye gis nga li nga bëgg ben solution kep la am moy talalal loxo sa turundo mom rek moy doon sa serign waye nak so cey dem neena yobul mebeti te na and ak wolu ndax mom keppa neena motax maniko kon nak qutbi abul abbas qutbi qutbu moy firi mbaxana muni qutbi kon ki nek ci sama kaw bop abul abbas moy ki ñuy dakantele abul abbas yabna muhammadin yow doomu muhammad ya akramal afradi yow mi nga xamni ni buñ nan diw de kenn la kenn kuñu tudd rek ya ko gëna tedd wal a'yani buñ ne diw de ko ragniku la neena fekk na ya ko gëna ragniku sa talibé la muniko nak gis nga ma ngi ñew ci yow garé cortège voiture ci sa bunt auto mantiq auto badia auto malihatil awzan yep ma dila ko won ngir nga xamni sa turando bi du ciomo wante nak dama lay won ni am nga talibé bo xamni ni yow do dem ca lambja waye wonuma la numa tollu mok cheikh dama lay won ni la am nga talibé bo xamni moy ub lambja waye wonuma la man numa tollu ndax yow ci man ci sa kanam misli bi mislika nima toll ak ni nga toll nam la tul moy man may khorondom khat khatabat nafsam ni daoudin ba don wax ak suleyman bi ghayri lisani te waxul ak mom ci lambi yow yaay suleyman man may khorondom bi waye khorondom waxna ak suleyman Suleyman degguko te xorondom waxul ak lammi te Suleyman degg nako ya yonam lu dukhulu masakinakum la yahtamannakum Suleyman wa junuduhu te wuhum la yash'urun fatabassama dahikan min qawliha ndax degg nako xorondom neena yen xorondom yi daw len dugg Suleyman ngi ñew ak soldaram yi dañ len di moño xete duñ ko yek Suleyman re te xorondom bi waxe won lammi motax amna lo xamni feedback bobu affaire la ifadatika minka ilayka ihatati an-nur al-mutalsam tal'ati al-haqq bil-haqq misli bi mislika nima tollu ak ni nga tollu nam la tun moy man may xorondom qad khatabat nafsam ni daoudin mu ngi wax ak domi daoudja da bi ghayri lisani bo may wuy nak fa ajib nang ma wuyu bi lutfika ci ñewante gi ma ñewante ak xeexlu gi ma xeexlu la bi ayni tahaturi waye bu ma xole sama jëm ju mandi ji bay gannar gannari inna tahatura mandi bay gannar gannari adatu sakrani moy aday aji mandi fa ta'alluqi bi hudaka de أعجب حكمة يا حكمتي في حالتي ومكاني نين فتعلقي بهداك أجو كما أجو تسن جبكي أعجب حكمة نين موي لي گنا ييمي يا حكمتي في حالتي ومكاني موتا حكمة بوب نين مانكو ييم
ci temps bu ma nek ak espace bu ma nek ba fa la rubama qatultu fi aqli wa fi ruhi fa kayfa tajru'u bi hawani muni dinaay wax ci sama xel ak ci sama ruh nan man dal naka la man fetirlo muñ lepp ak ni man di neewé doole ma aju rek ci sa njub ki ba dara fabiwuma hada ma'i fi wahshati nena khalat bobu mu ngi and ak man buma wété hada ma'i fi suhbati nena buma wétiliko khalat bangi and ak man hada ma'al wujdani xam nga lan moy wujdan yangi mokal dara li nga mokal bing koy bind do wax yangi tim kayit gi rek di bind mais amna loy deg muy tari lolou nga mokalon ba nga couché ko ci kayit gi te yangi deg bat bi te sa lamiñ jibul lolou moy hustan ma mizati mom la de muni man ma mizati in lam yakun fi mizati ma yastadhil bi wafrihi al hadathani muni wa man cheikh ahmed tidiane si luy don sama adresse bu fekkul ni sama adresse gudde beccuk may yi muy sakko kerlo bu lolou dul sama adresse man cheikh tidiane si lan moy don sama adresse gudde ak beccuk nena ki ñu sakko ci mayam mu keral leen keral moy mu ar la rek muni bu lolou dul sama adresse luy don sama adresse ma ngay bëgg Allah la lak nak wal haqq li deug gu amul ben wérante annaka niki yow sama turando qat ataka dikken la khayrul wara gën ji mbindef mu bashiran dila bigale bil khatmi ci martabatul khatmi wal kitmani ak martabatul kitman al khatm moy cachet bi nga xamni wilaya goko dorul wirul kitman moy li nga xam ken manu ko xam dañ koy neub mo indi maktum motax ñu diko dakante le maktum parce que bu feñé fi da fay ëpp motax ñu diko neub leg leg ak dara def ci flash rek waye affaire ba deug dañ koy neub wahuma al asasu al khatm wal kitman wahuma al asasu neena wahuma al asasu neena ñom ñaar neena wahuma al asasu ñoy fondation lima tara min ni'matin ci li ngay gis yépp ci xéewal go xamné amat bisatal ardi néna matalena tali suuf gi bil fayadani andak fayduba te moy bëbka al khatm wal kitman bo xamné ataka mubashiran khayrul wara te ñom wahuma al asasu lima tara min ni'matin amat bisatal ardi bil fayadani suuf fepp fessna andak dousiya légi nak lima soxla man cheikh ahmed tidiane si talal na la sama loxo fam dun yadan minha ilayya fam dun yadan minha min al khatm wal kitmani allatani ammat bisat al ard bil fayadani fam dun yadan minha yow talalal say loxo tibbu ci al khatm ak al kitman bobu nga xamni matalena souf and ak fayduga neena nga jëmele ko ci man nak cheikh ahmed tidiane si tafaddulan tek ko ci sa ngeenel muy lepp luma soxla ci kaw souf rek neena talal na samay loxo neena nga def ko ay saako rek neena ni ma acca am te doko bank bing ko talale doko bankat mukk wardud biha wajdan bila husban lamay titel itam ci souf wara don njaqare lolou nga am ci al khatm ak al kitman
nga dakk ko ca moy xeccel ma lima soxla yeb dakal ma lima ragal yeb motax gis nga bikku turo ndom defale defal na ko leuf de dina len ko wax wardib biha wajdan bila husban motax turo ndom moy garde du koram du koram du koru seyd cheikh ahmed tidiane si ma yagale ta wajdan bila husban bim bo may bu ko regle mais boy dakit bu ko regle bul ni ling may jaruko bul ni ling may dakal matuko bila husban may ji bu ko regle bul ni li de soxlawuko li de matula dak motam mu sol ben tenue xam ngeen kagn la ko sol kérok biñ koy genn keur Idrissa Fall ci le cheikh ahmed tijani sherif sol ben tenue niko legi moy may sa garde du corps niko motax nak dama wex nak niko dama wex de niko njebuti sax nañu def attention niko non yi mom dama leena djegalé waye njebuti sax nañu def attention motax da ca joge wote de da ca joge wote de laj len ko serigne moustapha ngen sama turundo kat neena legi kuma ton ci xol gañu waxna wax neena dotul summi tenue bi tenue de combat bi mu indi won kérok biñ koy genn keur Idrissa Fall neena dotuko summi fu mu jëm mu ngi and ak mom bis bobu budul won Seyd Cheikh Ahmed Tidiane si li muy tudd nonu ci Dakaru bis bobu la Dakaru di def dom parce que cheikh tokna ba kof al kibritul ahmar seigne cheikh kef ko ci loxom niko mawlaya dimbalima muniko kon nak masul ko fi te niko na ma deglu mang ko sul fofa ci mermoz aduna du tukki te volcan takul Dakaru ma len ko wax aduna du tukki te volcan takufa mom nak ci mbaxam ñan na turandom niko bum tak mais turandom it neena ko amna lo xamni ni suñ la ko defate sumay réagir duma la taggu niko xam nga ni diw mako ray muniko waaw muniko te taguuma la muniko waaw muniko te sa njabot bi rek la togn muy Ibrahima Ndiaye mi dila defaral café wallahi Ibrahima Ndiaye raki bay sidi ndiaye me mom la ben nit togn cheikh ahmed tijani sherif faddu ko ray ko ba pare wax ko seigne cheikh وردد بها وجدا بلا حسبان ما بال مثلك بالإباء وقد غدا يزهو بأدنى جودك الثقلان يو كملني يو نكا لا نكوي نياني موي بانيا مايي تي نيتك جيني لي گنا نيو سي لي غاي مايي موم لا نيتك جيني دي تيترو كون كو ملني موم نون كوي نياني موي بانيا مايي فدهر دهرك نينكو جامونو سا جامونو لا لا تقارب السلطه كن مون لا جيغي سي بوفوار والفتح فتحك tiabi ji ya ko yor ki fatay mizani kem ñaari balance kon fataqallaban fi ma tasha fataqallaban nanga lembe fi ma tasha ci lula neex wa tasarrafan nga sopandiku min alamil arwah ta alamul arwah ta malakut wal abdani ak fi moto señ mo ni rudu ko la zilta fil malakuti bayna rijaliha fil mulki qaida jam'ayn bil akmal ni ko gis na la malakut yaay president ñu ñew ci aduratul bayda yaay president am jallabi ki xamnako rasulullah yonent bangini yawm nuzulihi bis bi cheikh wacce
mutaqallidan bil haqq mom cheikh nak neena mo ngi sol mantub deug wal burhani ak mantub lay mutabassiman neena cheikh ngi muñ farahan neena ngir kontan bi safi malaikin ngir ewu malaika yi rang giñu rang basatu ilayka neena ñom malaika yi talal nañ seeni loxo jëme ko ci yow bitafani neena di barkelu ci yow dañuy ñaan cheikh tariqa bi malaika yi dañuy ñaan cheikh tariqa bi mu may len ko ndax yonent bi lañ ko ñaan niko ki limu am ci salatu bi la ko amé kon mayñu ko mu ne len salatu bi man duma ko joxe délégation de pouvoir bi defal nako ko ba paré kum ko joxul do ko am motax yatalaqanuna salatakal uzma allati ma ba'daha lil jinsi min qurbani xam nga lan moy talaqun moy li ngay jang te sa lamiñ du yëngu ñoñu ñoy dimbali talibé tidiane yi aju ci cheikh ahmed tidiane ci ba suñuy jang salatul fatihi sen lamiñ di ca gaaw ma wax len ko ndax yow kenn nga te ñom ay milliards lañ te bo yëkëté allahumma salli bala ngay egg ci salli gi ñu taxañ ko jang ci ay milliards te de wërdé parce que cheikh ba mi soy def enregistrement rapide soy déglu wax ja day gaaw waye wax jang ca su ko machine mané yalla man ko ci lèr yatalaqanu la salataka al-udma allati ma ba'daha lil jinsi min qurbani ñuy jang sa salatu bi nga xamni gannaaw salatu bi jaamu gu meuna jegel nit yalla ci nit ak jinne fete ko kaw amul événement ba nak mo reuy ba wal huru min baynin nawafidhi fil hima mutafarrijatun fika kal wildani neena hurul ayni jigeni aljana yi neena ñu sopp ci fenêtre yi ndax événement bu reuy neena al wildan al mukhalladun ñom itam ñinga sopp nan waw adina dafa tukki ba nit ñi di dugg aljana wa alayka burdun wa alayka burdun wa alayka burdun de qad kasaka muhammadun de fil mawqifayn de bihi wa fil i'lan neena ma gis wa alayka suba turundo ma gis ci yow burdun burdu mbubula mbubu ma yonent bi solon bis bi wax yu de wacc ci mom mom la solal cheikh ngir mu don symbole neena burdu bobu la sama turando sol biko yonent bi de recevoir qad kasaka muhammadun neena sama turando solal koko fil mawqifayn neena solal nako ci ñaari place neena ben place ba sama turando la rek ak yonent bi waye kiko sédé bu ko gisul won du ko sédé néna mu solal ko ko néna mu solu ba mu jek néna mu ni ko xam nga ni mi mbubu dey yow lañ ko doon ñawal mu ni ko waw mu ni ko ya ko mom fi ci biir nak mu ni ko waw mu ni ko nañu genn nak ci kanam malaaka ya ma solal la ko ci seen kanam ñu dem ci kanam malaaka yi yonent bi solalat ko burdu bobu gis nga burdu bobu nit ñi xamuñu sax lu xew gis nga burdu bobu biñu fi togné seyid cheikh 87 burdu bobu la cheikh ahmed tijani sherif summi sanni ko ko niko bo faato ñu sangela ko jëluko ba tay burdu ba nga ca mom ba tay te burdu la ma wax len ko muni ko naka lay def njabot yele kade yele
so len waxe ñu ni mam cheikh suma démé légui li len dal ci seigne babakar mo len di dal motax mu bëgg len nampal ba ca kanam mu ni ko kon nak li ngay dund ci at ya koy tam li ngay dund ci at ya koy tam mu ni ko proposer ma mu proposer ko lu bari mu ni ko lolou dafa bari wagn ko mu ni ko duma ko wagn burdu bob ñu tok bis rek mako wax ci lamiñum de mom seyid cheikh neena ma am rek delegation fukki mak juroom ñenti mak la wax neena ñu ñew set ci ma muni yonenti bang ci muni sama turando muhammadul ghali cheikh al hadji umar al futi neena cheikh al hadji malik neena mam usman neena maba jaxu alhaji abdou hamid kan ak seigne babakar neena ñu ñew neena sam neena yonenti bi neena nima xam nga wallahi neeni ko xam nga yaangee wax bi mu xam nga tomu ndar la muniko xam nga yaangee wax sa turando niko wa alayka burdun qad kasaka muhammadun fil mawqifayn bihi wa fil i'lan muniko xam nga ni deug la de burdu bi muniko wa muniko te yegna ni sa turando joxna lako wa li ñu bëgg nak ba taxno ñew tay moy burdu bi lañ bëgg nga sol ko ci biti ñepp xam ni ya ko mom wa neena maniko man nak sama style moy modesty moy am lepp waye woyof rek neena sama turundo neena nima cheikh solol burdu bi bakkar nekku ci titeru nekku ci ya ko mom neena maniko sama style moy modesty neena ñu andando xol cheikh al hadji malik ak seigne babakar ak al hadji abdou hamid kan neena ñu xol ma neena rus nañu yonenti bi ak cheikh wanti rus nañu ma ba bëgguñu ma dindi ci sama principe neena ñu xolante muni ba non rek lañu démé burdu ba ma nga fele ci fan residence wa alayka burdun qad kasaka muhammadun fil mawqifayn bihi wa fil i'lan wa bi wajhika safi bi wasfin bahirin umbul kitab bi khatiha nurani muni wa bi wajhika ma gis ci sa kanam gi yow cheikh ahmed tijani as-safi sa kanam gu selli gi bi wasfin bahirin mu andak melo wu rafet neena ma gis ci ñu bind ci fatihatul kitab umul kitab bi khatiha nurani neena ci harfi leram ya neena motax neena maniko ah kon nak ni la yaay sang bi jotna ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi waye man li bi mislika mut'atal ajfani ya sayyidi ya sayyidi ya sayyidi neena buma ko waxe sama turando neena ba legi mom moy numero telephoneam neena ku soxla sama turando soko waxe ñett yoon rek neena mu décrocher telephone neena moy numero muni man li bi mislika mut'atal ajfani ana kan mo melni yow ba fess sama beut ni ngi ko fessé yow ya sayyidi man li bi mislika lil fuad al ani ana kan moy sonnal sama xol ci ciofel comme ni ngi koy sonnal yow sama turando ya sayyidi jazaka rabbuka an banil awtan way imam cheikh mo bax way jazaka rabbuka yalna la yalla faye am banil awtani ci ndawi rew yeb musar ci dina duggu kenen ku koy tuddo te muy deug itam duggu summa salatu ala nabi wa alihi min rabbihi fi rabbihi al hanani
min rabbihi fi rabbihi ifadatika minka ilayka tal'atil haqqi bil haqqi wa innahu id arada allahu nash'atana abana min nurihi nuran nabil alami wa hanna alladhi nurul wujudi muttalsamun bihi fi hijabil jismi fa huwa wakilu motax moy haqiqatul kawni aynu dati tal'atuha ifadatul lahi nurul lahi summa as-salatu 'ala an-nabi wa alihi xewal gu and ak muccu yalna nek ci yonenti bi ak ay ñoñam min rabbihi mu joge ci suñu borom fi rabbihi delu ci suñu borom rek al-hannani muni al-hannani yalla may hannan neena turu yalla ken duko firi neena da nga wax rek al-hannani yalla may hannan ñu ni ko salatu bi nak muni ma qala ahmad li fet ahmad tijani si mu ngi wax mun sidan di sad ay way di wax nan fa ilayka yabna muhammadin nadani ma qala ahmad litisani munsidan waywa moy fa ilayka yabna muhammadin nadani li fek cheikh ahmad tijani si mu ngi sad ay way di way cheikh ahmad tijani sharif nan ko nadani xitnuma ilayka jemele ma ci yow yabna muhammadin yow dom muhammad suyamun jikko yo xamni tu haqiqu jawhar al insani moy deugal wurusu nekuk dom adama xewal gu and ak mucc yalna nek ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.